man ak yeen and nañ dundu 24 décembre bi ma joggé ci ba fassene fa wadjal 31 décembre man ak yeen ñi nga xamantani yene bayyi xel vidéo bi ba yene ngi bayyi xel agresseur yi sax bu jamono fet ñewé ci lañuy profito ngir mëna yobbu alalu askan bi ak alalu doomu adamay ngir def agresser def sen ay plan sen ay ñaawteef ngir nuñu mëna yobbe li nga xamantani moy ñen ñi di sacc ay téléphone ñen ñi di keuf sa ñen ñi di sacc auto ñen ñi di sacc moto lu ne dang koy gis amna ci yenn quartier yi nga xamantani sax musique rek ngay dégg ak ay animation muy fête mo mel non parce que bëss bu nekk di nga gis lu nekk amna ci yenn koñ yo xamni bo fa jaaré sax do gis ay nit yuy dox ndax nuñu paré.